Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu. Ñoo ak yeen ni ñu leen ko diwe woon ci yenn ci li war ab jullit ci mujj koor gi tënku ko ci ñaar muy azakay muurum koor ak bisu feet bi Eidul Fitr li ci war ab jullit. Muurum koor azakay muurum koor azaka la ni ko turam mu wuyé waye dañ ko teunk ci qualité gi moy Eidul Fitr mu nek lo xamné yonnati bi sallallahu alayhi wasallam nim ñëwé ci hadith mo jotali né faratal ci julit yi muy li ñuy génné ci jeexitalu koor gi waye nek luy label koor gi lu koy sétal ci bép rëcc ci wax wala ci jëf kon lolu ci teunk moy azakay murum koor mu nek farata ni ñu ko waxe ndax yenen salam ci mom lu jige ñu faratal ko mo ñu ko jotali niko hadith sayyidina umar radiyallahu anhu netale wax ne yenen tibbi salam faratal na zakatul fitr li tax mo mata leral ñaari lu joge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ nan sunna la waye xam ben tam bo ma yonent qani al hawa da fay jotale ci suñu borom li atem moy lu war la ñan lañ koy jox moy ñi ko yitte wo sen loxo jotul sen ginnaw moy ñi al qur'an tudon mu bok ci solo sine ben dina tax ñi seen loxo jotul seen ginnaw ñu baña wër di laaj bis bobu waye dana taxit ñu bokk ñi womlé ñi am alal dañ bokk ñom bisu fête bi kenn ku ci nekk ci julli di yek ci sa bop dana léral dana participer ci li fessel ak tap ci julli di ak ne ñoo bokk lepp dolli ci ni ñu waxon ne da fay sellal koor diko setal anan nan lañ koy génné dañ koy génné ci li ñuy dundé barab bi julit bi nek lañu fay dundé li ci ëpp li ci gëna ci nga xamné bu doon suñu dëkk yi la dañuy wax la lu melni ciép wala dugub ni ñu koy natté fim tollu ni moy lu tollu ci 2 kilo ak genn wal ni 2 kilo 500 grammes genné ko mu nek espèce wala nature manam jëmmi ceeb wala jëmmi dugub wala lu ñu tollu ci xaaliss ana ñan lañ koy gennal ni mu ñëwé ci hadith ibnu umar radiyallahu anhu waxne yam sa sallam moko faratal waye mu nek lu war ci bép kenn kum don muy goné di mag di gor di jigen di ñuy tuddé gor wala ku ne ci loxo goné gi nga xamné sax dafa judd ci bis bi mujj bi dañ ko koy gennel kan kenn ku nekk itam daf koy gennel képp ko ak dundam war ci mom nekk ci loxom kon lolou ci gattal moy zakatul fitr ana ban waxtu lañ koy genné ñi ngi koy genné la ci gën la ci taamu moy bis bi mujju ci wéru koor gi bu jant bi soyé lay tambalé li ci gën ba julli gi di jot misal buñu woré ñaar fuk ak juroom ñent sentu wér wi mu feñ boba la gën ba nit ki di xey di julli ji ku ko genné lu wessu lolu yolu sarax lay am yan salam moko wax bu jito julli gi dal am nga am ci azakay mul koor bu ko wesso nga am ci yolu sarax donte bu ko wesso du tax lolu wacc la boko genné wuton kon lolu ci gattal moy zakatul fitr des nako genné itam ñaari wér lu jitu bisu fête bi muy bisu korité waye lolu maam ko def dana wér waye li ci gën dal moy bu jant bi soyé kon lolu ci gattal
moy li nga xamne dafa jëm ci azakay muru koor te kep ko xamne dundam dafa ne ci salxo nga war ko genné mo xam sa wajur la mo xam sa dom la mo xam kuñ lay jox la mo xam sa soxna la ñom ñep kon dafa war ci yow mi seen kilifa te yor seen dundu nga genné len ko mu dess julli korité xamne ben la ci fete julli ji mok tabaski muy julli go xamne dañu mbolo julli ji dañuy dajé ngir julli ko muy julli guy am khutba nga xamne bokku na liñ ci sop muy jullit bi bu xeye mu jëfëndiko dara bala muy dem jëmmal ne dogna ak koram niki nonu sangu ci bo xeye ak laal ci parfum sol yere yi gëna rafet gëna tedd ci sa yere yi lolu bokku na ci ay bokku na ci di tuddu yalla diko takbir di wax allahu akbar man allahu akbar kabira walhamdulillahi kaseera wa subhanallahi bukratan wa asila lu melne dem ci barabu julli jaar ci ben yoon bo fay joge jaar ci benen yoon kon yoyu bokku na ci nga xamne war nañu samonté ak mom ci bis bi yaata ci sax njabot bik ci mbikté mo xamne da fay jëmmal ne fet la ci julli di ñi ngi ñaan suñu borom mu nangul ñu suñu koor te jéggal ñu lepp lu ci recc recc te ñu yagg ko fekke. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.